wa rahmatullah mbokk internet yi ñoo ngi yëpp di ziar ñëpp macha allah di wax ne ñëwaat nañu ci tegtalu bés bi mais tegtalu tey bi incha allah ci garabu pofton lay doon moom ngeen di gis nii ñëpp xam nañ ko garabu pofton boo xam ne nag maanaam dafa fi mu sax maanaam kër xorondong la yombul te gis nag waaye ku yàlla may nga gis ko bari na ay njëriñ lool waaye dañ ciy jël benn njëriñ muy ci koo xam ne dafa amee rab mu sonal ko lool. nit ki dafa amee rab mu tere ko def ay activité am tere ko am jëkkër wala tere ko am liggéey wala tere ko am jabar soxna yooyu yëpp incha allah lii ay na ci torop muy tegtalu mag ñi incha allah moom nag boo koy wut amul bés boo ko wut baax na waxtu woo ko wut baax na it waaye li ci gën mooy waxtu njolloor boo koy wut da ngay dem ci garabu pofton ni ma ko waxee boo xam ne dafa am kër xorondong gis ngeen xorondong yi noonu ñuy dox ci taat bi boo gasee dañuy génn dafa am kër xorondong boo ñëwee di ko wut si nag da ngay indaal li nga xam ne mooy ay xalu safara ñetti xalu safara nga gas ci benn côté ci taatu garab nga dugal ko fa moo nekk nii ngeen gis xalu safara yay nekk noonu nga daal di ko fay teg daal di nuyu garab gi daal di gas wut ci reen yi ñaareel nag booy gas mun nga dajeek ay jaan waaye bu leen laal sa yoon nekku ci wutal li ngay wut te dem sa yoon ala kulli xaal boo wutee reen yi boo gasee ba jot reen yi nga dagg ci nga am ci lu sakkan nga yóbbu ko daal di koy dëbb def ko sunguf boo ko defee sunguf soosu da nga koy daal di xooj di ko sangoo di ci guux tuuti ndax bu bëree mun na def njeexantal sa yaram ci kàttanu yàlla juróom-ñaari fan boo ko jëlee da nga commencé gis sax booy tuur ndox day changé boo demee wanag day changé dana raxas lépp lu ne ci biir yaram bi rab bi nekkoon ci yow it dana daw ci kàttanu yàlla incha allahu rabbi képp ku ko def weer nag kooku waxatuñ ko lépp lu nekk ci yow day dañ ñi ngi ciy jot a jëflanteel bu ñu seetaanee vidéo bi du ñàkk ñu témoin ci suuf xam nañ li may wax bu baax a baax macha allah salaamaaleykum wa rahmatullah